بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين البر الكريم الرؤوف الحليم الجواد الحكيم الذي خلقنا من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء كما قال في محكم تنزيله يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء إلى آخر الآية. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد رسول الله النبي الأمين الناصح الحكيم الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة وجاهد في الله حق جهاده ودعا أمته إلى توحيد الكلمة وتوحيد الصفوف والتحابب والتآخي والترابط في الله تبارك وتعالى فقال صلى الله عليه وسلم مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi mbokki dëkkandoo yi ci réewum Sénégal ak sax ci li ko wër ci àdduna bi yépp maa ngi yëkkati ay kàddu yoo xam ne ay laa biire la ak i leeral di ko tàmbalee ci sama bopp ak ci bépp jullit donte sax man yeyowuma laaye biire kenn walla waxal kenn ndax sama ay bi bopp doy na ma waaye waxkat ba daf ne unzur li maana al qawli laa lil qaa'ili wa rubba xikmatin atat min jaahili wax bu jibee na nga seen maanaam wax ja nga déglu la ñuy wax waaye bul seet kan moo ko wax tax bari na xikma muy xam-xam bu am njëriñ bu ñu fore ci ab jaahil bu xamul dara kon na ngeen jàppe loolu sama wax ji may wax réewum Sénégal gi nga xam ne dañ ci dëkkee mu di réewum lislaam di réewum tasawuf dañoo dem nag ba toll ci tolluwaay boo xam ne wax yaa ngi bari lool te wax yu ci ba ëpp rafetu wax yu ci ëpp nekkut luy ñaw waaye day tàqale di tasaare di yëkkati xol yi nit ñi di gën a mer lii nag buñ ko seetaanee li arab di wax sa yattasiu alxarqu ala raaqici bu boobaa fuq bi dana yaatu ci daaxkat bi ba dootu ko mën a daax bu boobaa dañuy mujj rek jël yére ba sànni ko ndax fekk na la ca xotteeku mbaa la ca fuq kenn mënatu ko réparer te wolof nee na it lii raam ci ñag bi la jëm te réew yi fi am fitna yépp ci lu deme nii rek la tàmbalee te nag ñiy wax ñu ci bari dañoo xamul rek li ñu boole am na benn boroom xam-xam bu mag bu nekkoon Misra ñu koy wax Cheikh Hassan Banna
dafa mos a wax ju am solo mu ne woon ñun jullit ñi li ñu boole moo gën a bari waaye nañ ca ànd lañu tàqale moo gën a tuuti waaye nañ ci baalante kenn ku ne fa nga wuuteeg sa moroom ci wàllu diine te mu am ci cëslaay am fu mu ko sukkandiku ci xam-xam bu wér maandul ca tomb booba nga bañ caa wax ak moom wax ju indi werante ndax werante amul benn njëriñ werante li muy jur mooy weerante dong ku nekk weer sa moroom te ku ne am nga ayib boo xam ne bëggoo ñu tuddal la ko ci kaw loolu lay yëkkati sama kàddu di wax ne Sénégal gii ñu nekk kilifa diine yi nga xam ne ñoo ŋànk diine ji li ëpp ci ñoom day ñoo bokk deret delsiwaat bokk diine donte mbokk diine gi moo gën a am solo waaye fii réew mi daanaka dañoo amoon benn ittijaax rek benn jubluwaay mooy lan al alaaqatu addiiniya bayna mashaayixi turuq fi Sénégal matinatun wa muhkamatu rubut relation diine bi dox ci diggante sëriñi Sénégal yii ci tariqa yi ci Sénégal dafa dëgër te dañ ko yeew ci buum yu dëgër a dëgër xaytu anna al ittijaaha waaxidun indahum fa diinuhum huwa al islaamu suufi al murakkazu ala xadiisi sayidina Umar ibn al-Xattaab kama fi al-Buxaari wa Muslim fi al-islaami wal imaani wal ixsaan maanaa sëriñ si ci Sénégal yépp nag muy sëriñi tariqa yi fi nekk qaadiriya tijaaniya muridiya laaheniya ñoom ñépp seen diine mooy islaamu suufi bi nga xam ne mu ngi sukkandiku ci xadiisu Seydina Umar ibn al-Xattaab boo xam ne mu ngi ci Buxaari ak Muslim ak yeneen sunan yi fi mu ñëwee soppiku di laaj yonent bi lan mooy islaam lan mooy imaan lan mooy ihsaan am na firi mu yaatu moo xam ne fii xaju fi moo tax fa hum ala madhabi ahli sunnati wal jamaa xaytu anna aqidatahum hiya aqidatu al imam abil hasan al ash'ari wa madhabuhum fi al fiqhi madhabu imami dar al hijra malik ibn anas wa tariqatuhum ala ixtilaafi suwariha wa ashkaaliha fa hiya tariqatun suufiyatun sunniya tantasibu ila al imaam al junaydi kama qaala al allaama ibnu aashir fi al murshid al muin fi aqdi al ash'ari wa fiqhi maliki wa fi tariqati al junaydi salik ma ne ñoom sëriñi Sénégal yépp ci benn mazhab la ñu nekk mooy mazhabu ahlu sunna wal jamaa ndax pas-pas bi nga xam ne mooy seen aqida ci tawxid mooy aqida al ashariya nga gis ne mag ñi fii bind nañ ci la tàmbalee ci Cheikh Umar ba ci tafsir Maba am na benn téere boo xam ne ki ko liggéey dafay wax taxawaayu boroom xam-xami Sénégal yi ci aqida al ashariya nga gis ne sax Seydi El Hadj Malick Sy bind na ci téere bu mu tudde I'aanatul Wildaan nga gis ne Cheikh Ahmadou Bamba bind na ci téere bu mu tudde Mawaahibul Quddus nga gis ne Mawlana Cheikhul Islam Alhaaj Ibrahim Niass ak madrasatu Kawlax bind nañ ci lu yaatu di wane ne al aqida al ashariya mooy seen aqida te boobu la ñuy tudde aqidatu ahli sunnati wal jamaa bu dee fiqh la
ñoom ñépp ñoo bokkoon téere yu ñu daan jàngale ci seeni daara li tàmbalee ci laxdar yu jàpp ashmawi yu jàpp muqaddimal izziya jàpp ar-risala jàpp misbaaxu salik tuxfatul xukkaam dégg nga dem ba ci muxtasar cheikh xalil jàng mu dawwana bu ko defee yooyu mooy téerey fiq yi nga xam ne moom lañ daan jàng di ko atte woo bu ko defee nag am ci ñuy yaatal gën a seet yeneen téerey fiq yi muqaddimatu ibnu rushdi dégg nga tafriix ibnul jallaab dégg nga muxtasaru ibnul xaajib téere fiq yi nga xam ne daal lépp dafa aju ci mazhabu imam malik tahzibul burazai niki noonu muwatta u malik ak yeneen kon nga gis ne ñoom ñëpp ñoo bokk benn mazhab boo xam ne ci lañ doon atte woo boo xoolee seen taalif yi ci loolu rek lay delluwaat seen daara yi itam loolu lañ fa daan jàngale tariqa itam donte meloy tariqa ya wuute na ak tur ya waaye ñoom ñëpp benn tariqa lañ amee mooy tariqatu tasawuf boo xam ne ko jug sunna la loolu moo waral dafa am benn bayti te tasawuf boobu mu ngi askanoo ci imaamul junaydi moo tax nga gis ne imaam ibnu ashir ci àll adduru samin ñu di ko tudde ibnu ashir ci boppam turu téere bi ñu di ko tudde turu ka ko taalif mu ngi wax fi aqdi l ashari wa fiqhi maliki wa fi tariqati l junaydi saliki muy ñetti tomb yooyu nga xam ne sëriñ sépp ñoo bokkoon maanaa naanuwaay ca ñetti tomb yooyee moo tax boo demee ci bugeetul mustafid bu saydil arabi bu nu saayex dafa wax ju rëy mu ne turuqu ahlillahi taala in utubirat min xaytu samratiha almaqsuuda minha wa hiya maarifatu llahi wa maarifatu aladaabi almuwassila ilayha wa hiya ittibaacu shariatihi fa hiya muttaxidatun wa in utubirat min xaytu ixtilaafu kayfiyaati ijtinaa'i tilka samrati wa tanawwuci alwasila almuctabara fa hiya mutaaddida te wax jooju wax ju am solo la mu ne tariqay gaay yàlla yi bu dee da ngaa xalam da ngaa considéré meññet miñ ci jublu te mooy xam yàlla ak xam teggin yi eggale nit ci xam yàlla te teggin yooyu mooy topp sharia bu boobaa da ngay gis ne tariqa yëpp benn tariqa lañ ndax bu dee tariqa bu ne lañ cee sàkku rek mooy ka ca soobu xam yàlla ak itam ka ca soobu xam yoon wi koy eggale ci mu xam yàlla te mooy topp sharia kon da ngay gis ne tariqa yëpp benn tariqa lañ waaye nag bu dee da nga koo considéré ci nag naka la ñuy wute loolu kenn ku nekk naka ngay jaar nag ba witt meññet moomu ak wasila yi nga koy jaare yoon yi nga koy jaare pour am ko bu boobaa loolu moo tax ñu naan tariqa yu bari la loolu mooy li boole sëriñ si fii ci réewu Sénégal